li ñoo tuddee la waaja waxoon ni xam nga li wolof tudde maanaa dafa jël alalu jàmbur bi mu koy jël ñu séen ko ña ko moom dàq ko mu damm ñaari mbedd daje gorom ma foofu taxaw di nuyu ak moom te dammante goro dafa yàgg nis tuuti rek mu dégg coow la di dikk goro bi ni ko loolu lan la mu ni ko ñooñu de bu ñu yàgg si rek di dóor mu ni ko lu tax mu ni ko aawlu rek waaye itam boo àggee ci awlu yàlla sa nof lay dàqu waaw boo àggee ci awlu yàlla sa nof lay dàqu waaw te teg yàlla ni moo awloo moo yàlla ngelaw li moo yàlla tàngaay bi moo yàlla sedd bi moo yàlla nawet bi moo yàlla ñàkk taw bi waaw rekk nag yiwu mu def ñu def ko safan waaw wata nitam yi itam comme ñooy def waxtu ne ñu ñaan ko audience mu sédd leen te ba mu doy waaw bu ñu tëjoo ci seen nekk ni tiisoo bu ñu demee ca marché ba fekk ko ci loo ci mën waaw moo tax ñu sonn tabarkal la boo defee boo àndeek ñoom di bëgg a dee di bëgg a naan poson loo ca man dara ñoo ko sabab kon gala ji Peetar dafa ñëw ni Cheikh El Hadj Malick waaw yow mu ne ko ci lan mu ne ko li muy dégg ci mbedd bi mu ne ko fi ngeen ma bàyyi woon fi ngeen ma fekkaat di mu ne ko kon nag bàyyi nu nuy xeex ndax itam koo xam ni fii nga ko bàyyi fi nga koy fekkaat te boo génnee ci mbedd mi dégg lu ne bàyyi ko boog mu xeex mu ne ko xanaa xeex ba gën waaw mu ne ko ban la mu ne ko Fatiha ak Falaq ak Naas waaw ni ko Fatiha ak Falaq ak Naas ni ko Peetar li mag ñi amoon yépp bëgg naa ko te jotu jaamu aw ma ko kon nag fi ma bëgg a àgg lam ñu nit ñi rekk ma ci mën a yóbbu waaw mu ne ko fi ma bëgg a àgg lam ñu nit ñi rekk ma ci mën a yóbbu waaw ndax bu dee junni ñu jaamu yàlla junni ñu jaamu yàlla xaaj ko jox la bu yàggee rekk léegi nga àgg fa nga jëm waaw wa taxoon yonent bi sonn wa ida jaauka xayawka bi ma lam yuxayika bihi llah di tooñ rek ñi ko bëggoon buñ ko dee nuyu duñu ko sax attan ndax duñu xam ni ñu koy nuyoo ndax liñ koy yéene waaye ña ko bañoon bu ñu ñëwee dañ koy nuyu jahiliya di ko wan ne ko doo kenn ci nun bu ko defee xolam tàng jër yàlla ni ko nag yëg naa ko am na luñ ca boole te yëguloo ko te man yëg naa ko moom mi ngi naan ci seen xalaat ñëw wax nan ko di du ne yàlla mën na lu ne lu tax alagunu seetal loolu
waaw lawlaa yu'adhibuna allahu bima naqul du dañ ni yàlla mën na lu ne te nu ngi saaga yonentam bi lu tax alal dunu seetal loolu yàlla ni duma leen alal ndax kon bu ma jotee ci ñoom la ma bëgg dootul metti waaw xam nga ki la mbéj ñaari yoon rekk ci mbedd mi xolam xaw na féex waaw bu fekkee da nga ko tooñ mu mbéj ñaari mbéj ci mbedd mi xolam xaw na féex bu la jotee it du def lu bare te loolu la ci yàllay bañ bañ a dawal ñaari mbéj waaw dama bëgg rek nga agsi waaw ba mu won la mu mane waaw moo tax du la dawal ñaari mbéj mukk moo tax law laa yu'adhibuna allahu bima naqul te nga muñ rek waaw waaw ana ña ko daan wax tey moo tax yonent bi nangu yen a tax yàlla xamatul lu mu koy faye faf di julli ci moom bi jaam boo bindal sa bopp ba noppi di julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu xam jàmbu la nangu la ko jàpp